bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi gannaaw nuyoo beeg siyaar bi ni ñëw ci xadiisu fukkeel. wa an abi said alxudri radiallahu anhu qaala wax na rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kayfa naamu naka lay xeewoo wa saaxibul xarni te boroom bëftu ba xajal taxama sex na alxarna bëftu ba wastamaata muy diglu al idna ndigal mata yu umar saa yoo xamee ne def na ko digal bin nafxi ci wal fayan fuxu tamuy wal fakka anna dalika daa mel na loolu saqula diis na ala ashaabi rasulillahi ci sahaaba yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala te wax lahum ñel leen xuulu wax leen xasbuna doy nanu allahu yàlla wa ni'mati amul moroom alwakiilu yàlla min wakiilu rawaahu tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. abu saïd alxudri yàlla na ko yàlla doolee gërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne man de xawma nu may bànneexoo ci àdduna di ca xuus di ca bànneexoo rek te maa ngi jàkkaarloog israfil malaaka mi nga xam ne moom la yàlla dénk bëfta bi bu àdduna dee tukki ak bu ñuy dekkiwaat. israfil moom maa ngi jàkkaarloog moom mu seex bëfta bi di diglu ndigalul yàlla nga xam ne yàlla ne ko walal mu wal rek àdduna tukki bis penc ci ñëw. loolu moo tax kon man xawma naka laay xeewoo ci àdduna di ca bànneexu. mel na bi mu waxee loolu nag la waxin woo daal diis lool ci saxaaba yi ñoom tiitaange mu ne leen wax leen xasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy yàlla day moom doy nañu sëkk te mbir lu mu rëy rëy moom moo ko mën a fekk moo ca mën a musle. alqarn wa suur alladi qaala allahu taala wa nufixa fi suuri. alqarn baat bi nee na mooy buftu bi rek ni mu ñëwee ci alquran borom ne wa nufixa fi suur kada fasarahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñii la ko yonent bi firee moom alqarn. kon ni mu waxee ci xadis bi ne israfil sax na bëftu ba bay xaar ndigalul yàlla daa bëgg rek fàttalee ne bis penc moom soreetul. yonent bi ne indi na ci ay xadis ay barab di wax naa soreetul. loolu moom am na xadis yu bari yu koy wax kon daa bëgg a fàttalee àllaaxira rek ak nit ki bañ a daw ci ginnaaw àdduna ba ëppal.